Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi di Hamalma TV te parce que la notification yi ndax suñ dugalee vidéo yi da ngeen mën di ko jot direct di wax ñëw dinañ seen heure de prière yi waxtu julli di 11 pour 17 août 2023 di 24 muharram premier safar 1445 di leen wax fajar gi ñu ngi koy salaatu 5h51 suba si ñu ngi koy julli 5h56 tisbaar ñu ngi koy julli 14h15 takkusaan ñu ngi koy julli 17h pile timis ñu ngi koy julli 19h41 géewe ñu ngi koy julli 20h41 di leen wax yàlla nangu ñu suñu jaamu lépp lu ñu ko jaamu yàlla ñu ko nangu bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi di Hamalma TV te aimé vidéo yi te di ko partagé bu baax jërë ngeen jëf.